Salam salam. Vidéo bu ndaw nak pour patriotes yi. Gis naa leen ngeen di melni ay ñebbe ci biir cin. Ngeen di pëppal te seytaane teg ci. Man nak sama wax du neex certains patriotes. Yéen ñi di jël vidéo doomu haram bi di ko reprendre ci seen page TikTok yi. Yéen laay waxal. Koo xamante ne fii la toog saaga ndeyu Ousmane Sonko ba wër ko saaga baay Ousmane Sonko ba wër ko yéen a ngi demati buñ leen trahiré ngeen toogaat fii di ubbi seen jéemin yi di wax patriotes yi nañ leen nekk ay nit fii ñi fi gëm Ousmane Sonko xam nañ leen nit mënul toog jàpp ndey Sonko saaga ko ba yàlla may ko jàmm mu tëb du jour au lendemain ne day ñëwaat ànd ak Ousmane Sonko nekk leen ay nit. Patriotes yi neex ngeen a manipuler neex ngeen a buux ay waay nekk leen ay nit te may ñu jàmm ñun suñu leader bi nekk ci entre du ndax de doy nañu añ doy nañu ndekki doy nañu reer apprenez à respecter les gens man na xolal ku mu neex wax lu ko neex li gëntiwum ko nekk leen ay nit ngeen di naafeq